salaamaaleykum. waaleykum salaam. si daal jëwriñ bu mag bi. siyaar de sama jëwriñ ba nga coono yi. yaa seen jëwriñ. lépp toog yor rek. waaw sant sëñ Tuubaa siiru bu baax a baax. ak saa yàlla na sant yàgg barke borom Tuubaa. yaa ngi jàmm bu baax a baax. waaw ñu ngi sant bu baax alhamdulilah ba lépp toog yor rek. kon su ko defee ci wéeru wi. alhamdulilah. dama am jàmm rek alhamdulilah. yàlla na sant yàgg da nga foofu feebar bi. ah. mu ne nekk Sénégal ak seen feebar bi may dëkk foofu. ah doy na waar demee dara sëñ Bamba. waaw lépp dana saafara lépp dana saafara de ndeysaan. waaw allahumma amiin fii moom. ndege métro dem bi ba tey noo baax rek. ah démb de bàyyi mooy loolu gis nga ne dama tax boobu bi dama ko bànd mooy loolu noonu. ah ak saa loolu kéemaan yàlla tamit jàmm bàcc moom Tuubaa. allahumma amiin mais dara. ay moom jàmm rek jàmm bàcc moom Tuubaa. ak murid moom mu ñëw day sant sëñ bi yaa ngi gën a wax. waaw ndeysaan. yaa am jàmm baax rek. léegi bu la neexee mën nga bind thème foofu ci suuf léegi man ma enregistré ko ci kii bi. waaw. bu defee ñun tàmbali ci dox dem ci liggéey bi. ak sa ak sama jëwriñ. non yow nga jaay suñu jëwriñ. sama gars yi ñoo ngi lay bëggee de ay ñoom Mame Mbaye Kébé ak ñoom El Hadj nag waa Longor. wax nga dëgg yow Longor Mbaye. saa yi man moo la jàngee. maa ñoom ñoo fawandoo fii nii. ah yéen a fawandoo. damaa dugal thème bi ñu gis ko rek ne ma yow waa ne ma sëy naa Alioune yow kii ñoo jàngandoo ñu ne moom yow nga bëgg koo féetewoo. waaw wax nañ dëgg de ñoo jàngandoo daal ko dos. ak waaw loolu la moom Mame Mbaye wax. si Mame Mbaye Kébé. Mame Mbaye Kébé maa ko ñaanali woon soxna Thiès sax. maa ko ñaanali soxna Thiès de. si gars yi maa ngi xam ñooñu samay boy la ñoon. damay El Hadj sama doom nijaay. ah sa doom nijaay ndeysaan gars yi baax lañu ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. ndeysaan gars yi baax lañ. ak sa. dafa baax rek war dem borom Tuubaa yàlla gis nga ne àdduna bi ni mu xatale. billaahi daa xat la ak sëñ Tuubaa murid yëpp ay mbokk lañ ak jullit. wallaahi dëgg la. ko ci Ndaam Fall sama waa ji maa ngi lay bëgg de. Ndaam Fall dugal barkeelu parce que caaxaan yi Badou. Papa Kara maa ngi lay seer de Papa El Hadj Ndiaye Kara bëgg naa la bro. tey sama gars yi ñoo baax de barke borom Tuubaa. jotaayu murid di yàlla dañoo wax jotaayu murid. yoonu géej gi. waaw. bu paree rek ma jël ko. waaw. siyaar naa la de Serigne Bolle Mbaye waaye fii Serigne Bolle Mbaye dafay nekk. kenn la seew na kenn de yow non Papa El Hadj Ndiaye yow jàmbaar nga tax nga am barke Seexul Xadim. waaw sëñ naa man nag xam naa dinaa julli tamit nag julli bu gàtt ñëwaat nga continué ko. waaw du yàq dara. mais yàqu dara yow boo tàmbalee rek man mën naa dem ma julli. amul benn problème. Ndaam Fall yow lay déglu Ndaam dugal waay ba sa jaaxaan ni Ndaam Fall Ismaïla. sama Serigne Mountakha académie Darou Minam waaw maa ngi lay siyaar de Gama production tey sama waa ji yaay jàmbaar. waaw léegi kon dañ ko def yoonu géej gi ba yoonu géej gi ak ba 1880 diggante 1895 ba 1927. waaw bisimilah kon. ñu engagé wu noonu. bisimilah yow tàmbali man mu dem timis sa ñëwaat dégg nga fii moom. waaw timis sa ngi door a jot. mu nuyu gars yi. waaw ak saa ji kanam. voilà ñoo ngi leen di jaar di leen jox seen wàccu seen doom seen rak seen xarit seen Aliou Serigne Saliou moo ñëw rek bëgg maa ngi jaaroon keroog di leen bégal ci waa kër Serigne Touba yi ay diggante maam Thierno sëñ Massamba keroog sax gars yi ñoo ngi laaj Serigne Bara naan na kooku de waaw man de daanaka moom maa ngi fépp ndax am naa ay mbokk Tijaan ak yëpp de waaw ñëpp ñoo bokk ndey ak baay de benn la rek parce que damay wax li may faral di wax rek ëllëg yow ma xam bu benn jullit na ree dugg safara yàlla na leen ma barkeeloo ko def ko addi sëñ Saliou ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay xam nga sëñ Tuubaa ba muy liggéeyul Tijaan bi liggéeyul murit bi liggéeyul xaadir bi ñëpp la liggéey sëñ Tuubaa fàttewul kenn. ki nga xam ne si ne daal demandé yàlla suñu borom ko jox ma caabi safara yàlla na ko du ma la ko jox ndax su ma la ko joxee xam naa ne Ahmadu da nga koy tëj kenn du fa dugg ndax sa jikko ji la kenn yorul soo jiitoon alxuraan ci jaayir alxuraan du tudd kenn yow lay tudd ba téere bi jeex kon jàpp naa ne
kooku kon sëñ Tuubaa mbégum ñëpp la sëñ Tuubaa mbégum ñëpp la waaw mooy koo xam ne si ne fii sëñ Tuubaa wuuteeg ñëpp lenn la mooy kàddu yi yàllaa fi nekk ak yonante bi ak jaami yàlla yii nii ak muritam yi nga xam ne si ne sëñ Tuubaa daa jaayanteeg ñoom benn bi diggante sëñ Tuubaa ak yàlla suñu borom lépp lu mu santaan sëñ Tuubaa def na ko lu muy teree musu koo def te sëñ Tuubaa ne lu yàlla dogal neex na ma beneen bi ci des diggante sëñ Tuubaa ak Seydina Muhammad lu yàlla santaane ñu toppee ko Seydina Muhammad sëñ Tuubaa toppee na ko noonu lu yàlla santaane ñu bëggee ko Seydina Muhammad sëñ Tuubaa bëggee na ko noonu kon yaa pourtant sëñ Tuubaa mu wàccoon ak suñu borom wàccoon ak Seydina Muhammad dëgganteem ak nit ñi nag sëñ Tuubaa nee na sama digganteeg nit ñi li kasal mooy lépp lu yor bàyyee naa leen ko sëñ Tuubaa nee na ñun lu ñu yor doomi aadama yëpp bàyyee na leen ko te lépp lu mu yor moom sëñ Tuubaa bokk na ko yéen ndax moom dong moo tukki woon andi sëriñ ca bokk ak ñëpp moom dong ko def keneen def ko beneen ci des mooy sëñ Tuubaa nee na heure bu ñu ko tooñee ñun nit ñi bala ñoo xalaat ñun tooñu ñu sëñ beeg tooñu ñu ko sëñ Tuubaa nee na jéggal na ñun heure bu ñu ko tooñee bala ñoo yëg ne tooñ ñu sëñ Tuubaa nee na jéggal maa kooku moo mën a jéggale beneen bi des digganteem ak murid yi nag mooy leen Tuubaa amul lor bu jëm ci yéen te nag sëñ Tuubaa feek lim ñu boole te séddoowuñ ko dañuy bëggante fonkante lim ñu boole leen rek mooy jëm jooju ñu bëgg ci waxtaan am liñ tal ndax sëñ bi li may faral di wax rek loo ci waxtaan bay yëm ci nit ñi sëñ Tuubaa mel ko gën a garaaw yor na wallaahi nga yëm ci nit rek xam nga sa waxtaan ak meenu mag ñu naan ba mu bég ne mu kontaan naa moo la ko nag gis nga noonu nga bég sëñ Tuubaa ni mel ko gën a yéem sëñ Tuubaa amul sëñ Tuubaa kenn ku ko xam ñett ñi ñoo xam sëñ Tuubaa du mooy yàlla mi nga xamee ni si ne moom moo bind sëñ Tuubaa ak yonante bi mu doon liggéeyal ak murid bu tàbbal ci biir bàmmeel wala sax ci sëñ Tuubaa te dañ leen bëgg a waxtaanal ci seen yaakaar yi ñëpp ak fi sëñ Tuubaa différence ak sëñ Tuubaa ak ñëpp dañ cee bëgg waxtaan lu yaatu weer waaw ndax tey xam naa ne murid yi amul lenn lu leen ñor ci àdduna lu sëñ Tuubaa te bu ma toogoon fii di leen wax leneen du ngeen ma déglu Seynabou Ndiaye ñoo ngi lay ziare bu baax a baax ñoo ngi lay ñëpp ndaxte li may faral di wax mooy sëñ Tuubaa différence am ak ñëpp fu mu doon mooy loolu ni nga xam ne si ne nit ñi dañ koy yor di ko téye sëñ Tuubaa mu sëtee dara leer na loo xam ne sëñ Tuubaa da koo téye nii mu jëm ci moom amul sëñ Tuubaa yàlla mosu koo fay dara sëñ Tuubaa yàlla mosu koo fay dara sëñ Tuubaa téye ko déedéet kon kooku dañ ci war di waxtaan te ñun amuñu lu gën a kawe waxtaani Serigne Touba sëñ Saliou Mbacke ne liggéey sëñ Touba benn fan moo gën a kawe wàllu yàlla wu jaamu yàlla juróom fukki at kon yéen ñi liggéey sëñ Touba góor leen ci bu baax a baax xam na si ne am murit su muy rawee moroom muritam rek mooy xidmatul xadim fa la ñëpp di rawantee léegi nag fi ñu ñëwee mooy ku ne yoon géej bi sa xel dem sëñ Tuubaa bi mu ñëwee da am lu mu fi fekk dafa nekk ñëw fekk waajuram yor daare di jàngal ñi fi gën a mokkal doon mu jedd di yilif jamono keroog bi mu demee ba fi jógee woo sëñ Tuubaa ba mu ñëw mu ne ko fee ma jëm yow doog mu laa fa yaakaar te boobu sëñ Tuubaa ngi am 30 ans fanweeri at ñaari fanweeri at day ñëw ndax bu rëy bi booba maam Cerno fanweeri at la am sëñ Tuubaa bi yow waaye waajuram di bàyyi ko sëñ Tuubaa 30 ans la am bi mu assuré waajuram àjjana am jógee fi bàyyi fi ku tedd ki yoon am sëñ Tuubaa waajuru sëñ Sambay muy maam Cheikh Mbay Kabir jaar na ca daara ji ak yeneen mag ñu bëree jaar na fi keroog bi nga xamee ni si ne moom ku tedd bi mu ñëwee dafa am lu mu wax Moustapha Ndaw jaddi junnatu xara aw comme ku yeesal si moom sëñ Tuubaa waaye du ñëw rek es déedéet daa ñëw fekk waajuram di xaadir ngeen ko bëgg a bamtu mu leer man ñi seeni nopp dafa ñëw fekk waajuram di xaadir Seynabou Ndiaye wax incha allah amul benn problème dafa ñëw fekk waajuram baax na incha allah naa leen ko keroog imam Pousseer yi mu bind xasit ak Bordeaux imam fii xaad yu bëree ak xaadir la Tuubaa dafa ñëw fekk waajuram di xaadir bi mu ñëwee sëñ Tuubaa ñëw jël werdu xaadir ya sëñ Tuubaa
ba borom werd bi nag werd yi fu mu ko yóbbu góor yi jiite werd bi sëñ Tuubaa bàyyi ko fa ñëw jël du werd Tijaaniya jëlal ko 8 ans wal fii di mu xaddam sëñ Tuubaa Seydou dafa mel ni soo daa dawaat de wala yaa taxaw dafa mel ni soo daa daw de son bi daa mel ni mu ngi indi ay jafe-jafe de son bi son bi daa mel ni ba léegi daal taxul mu génne si Zedina son bi daw ba léegi daf mel ni de son bi waaw son bi Saliou left waaw ñu ngi tubaab baax di jégal dafa mel ni nga am problème mu jafe-jafe connexion toujours service au Cheikh Ahmadou Bamba waaw ci lu wér xam jëlaat si Seydina bi loo Sénégal mooy loolu waaw Sénégal gi dafa mel ni seen connexion mooy loolu waaw yàlla baax na léegi rek nañ trayaat rek nañ isawaat rek dégg waaw Serif Aidara maa ngi gis appel mais xam nga mu nekk si direct bi du ma la mën a jël rek même tuuti rek soo paree incha allah nañ jokkoo maa ngi tuwaat baax nag mi ma waa France yëpp jërëjëf waaw si seet naa kon boo kii mën ngaa duggaat ñu xool nu ñu def Touba wala Daaru Salaam Touba wala Daaru li ngeen di def yàlla na sëriñ bi fay leen allahumma amin soxna Saynabu jërëjëf sant nañu baax a baax jërëjëf waaw Touba waaw est-ce que yéen a ngi may dégg sama waa ji man gisaatuma la de ak saa ñëwal sëriñ Seydina gisaatuma la de leer na waaw kon yéen a ngi may dégg wala waaw right jërëjëf loolu laa bëggoon xam jërëjëf sëñ Ablaye jërëjëf waaw kon sëñ Seydina boo kii rek nga duggaat ñu yeggal waxtaan wi mel na ne amoon na solo de leer na de ak saa jërëjëf sëñ Seydina waaw boo kii nga duggaat ñu xool lu xam siyaarati ok kon ñu demaat ñoo ngi waaw dafa am daal bàyyi caaxaan mi nag connexion bi amul solo waaye rawatina mu nekk ci dëkk bu sell bi biir Touba nii muy dox xanaa mu nekk Dakar la war a waaw kii wax dëgg la de
yooyu tuubaat de. waaw amul solo amul solo. waaw ak seen soñoon moom bu ñuy waxtaan ci sëñ Tuubaa réseau bi day taari bi noonu lay def ndaxte yaa am jot a connecté wu sëñ. non dafa mel ni ci man la woon de dafa mel ni ci man la woon. waaw fi yow la kay fi yow la leen mu kay. waaw yooyu tuubaat de waaw. amul solo. xam naa gars yi ñu teewlu léegi mu ñëw fekk gën na werd wala 8 ans jël werd wala 8 ans sëñ Tuubaa nag loxoom bi yàlla da cee def loo xam ne mosu ko dëkkeen ndax sëñ Tuubaa loxoom bi rek lu mu laalut day des lu sëñ Tuubaa laalut day des léegi nag comme moom ko yeesal si la suñu ñëwee am lu mu fi fekk day jaar foofu li tax sëñ Tuubaa différence sëñ Tuubaa ak ñëpp loolu la mooy sëñ Tuubaa daa jaar fépp bàyyul fenn daa taaral lépp ci biir taaral googu nga xam ne sëñ Tuubaa da koo def sëñ Tuubaa jaar ci loolu lépp ndax boo boolee 8 ans 16 ans lay doon kon sëñ Tuubaa jaar na fële ba pare. léegi nag ci biir tukki boobu nga xam ne war nañ cee yaatal lu bëree bëri tukki sëñ Tuubaa boobu ñaar yi rek la rek saw bu baatin jaayir bi nag mooy ñun ñu gis mais baatin bi ñun gisuñu ko loolu digganteem ak boroomam. Maam Samba Lo bi nga xamee ne si ne yoonu géej gi ci loxoom la ko suñu borom jaarale nga xam si ne sëñ Tuubaa waxtaane ne tukki bi lu mat 15 ans avant mu koy bi ma waxtaan ci def ci cerno li muy def ci cerno sëñ Tuubaa def ci cerno li muy def ci moom ba nga xamee ne si ne keroog bi sëñ Tuubaa Moodu Mustafaa ay weer la am Sëriñ Fàllu Mbàkke 7 ans la teg 7 ans la am 7 ans juróom-ñaari at ndax sëñ Fàllu sëñ Moodu Mustafaa ay weer la ko mage ñu ñëw sëñ Baara boobu 4 ans la am ñeenti at kon yaakaar naa sëñ Tuubaa bi mi dem ay ale la fi bàyyi fuy mag ay 7 ans ay 4 ans loolu xale la boobu sëñ Basiru gane seenu jam ndax sëñ Basiru 1895 la gane si jamono bàyyi ñëpp nag sëñ Tuubaa li mu bàyyi ci ginnaawam ku ne xam na ne ak njaboot ni mel waaye sëñ Tuubaa bu demul avant bi mu dem dana leen julli woor naa fi la jàng xasaayit ba si fa balaa dara mën a man sëñ Tuubaa la maa dem ba ñëw su ma demul dara du leer lislaam ma jooy Seydina xam buñ fàtte gaa yi ñëwoon di liggéey ñooy sàkku ji yàlla damaa bëgg liggéeyal Moustapha waaye sëñ Tuubaa nee na man Moustapha moo sàkku raama sàkku na ku sàkku illaahi kaw ni xaadi moo Abdullahi Seydina Muhammad moo sàkku ci yàlla suñu borom ne ko damaa bëgg sëñ Tuubaa liggéeyal Seydina Muhammad moo jëkk a gis leeru Sëriñ Tuubaa ci wetu suñu borom ne yàlla kii kan la mu ne ko kii ci man la bokk moo tax yàlla waxul Seydina Muhammad kii sama jaam la dane ko kii ci man la bokk Seydina Muhammad ne ko bëgg naa ko yéen kenn du sëriñ bi lislaam a joo yëkkat ba génn gàddaay ci ak jant ba mel Cheikh Bamba ñaanaat moom it ci barki Sëñ Tuubaa ñaan ci barki jiili ne yàlla maay safi jiili maay xaadim rasul fii soodaani maay rambu xarnu bi ani niiraani bur yàlla xaaraneen ba yonente xaadim jox nga ay ñu jiital Bamba 1895 ñu déparé Mbàkke bari Sëñ Tuubaa bi natt bi wàcc ci moom ci jàkka ji la ko fekk mu julli ba pare mu ne xaraam na mu ñibbi waat këram dañ koo dab jox ko fas sëñ Moodu Mustafaa ak sëñ Baara ak sëñ Moodu Mustafaa ak sëñ Fàllu mu teg leen loxo dénk leen Cerno ndaamal daaru dénkaane bu subaa dénkaane Cerno ñaari sëñ Baara waaye boobu sëñ Baara 4 ans la am ndaw ñi am ko ne sax ay 7 ans 7 mois sëñ Tuubaa war a dajeeg tubaab si jeewal den fa ñu jël si ko ne ko sa néew wala ñu jeewal ne ko commencé fa la taalife ay yéen Tuubaa leen Iblis dama siin di arrière na xar muy mbëgg sëñ Tuubaa neen Iblis dama siin di arrière ba mel ni xar muy mbëgg ne ma Ahmadu ñëpp ñu ma fi daaneel musuma ñëw dama daa yónnee waaye sëñ Tuubaa kenn ma ci maa ju doy Iblis xam na ne sëñ Tuubaa mbëgg ji maa ci doy sama bopp sëñ Tuubaa neen arrière di arrière bu mel ne xam
muy bëgg mu daw songu ma jël sama tànk bi teg ko ci kaw mu ne ma tànk sa dugg yaa ci gën oyof la waaye yaa ci gën a diisee 33 kilos la sëñ Tuubaa doon pesé ba pare dis gëm ak soo Iblis ne ko boo ma wàcc ñu teexali ko jéewal la ko rende sëñ ne leen kaa leen taali gu naan xasida googu mooy bomb képp kuy murit war nga ko wut di ko ngànnaayoo asma ahli badari diggante bi ko sëñ Tuubaa bind ak xasida gi ni mu yéemee sëñ Tuubaa way ci waa badar nii ku ne mu way la ci ba ku ne wàccel boppam ne ko sëñ Tuubaa maay doomi diw ak diw maay doomi diw ak diw maay doomi diw ak diw ba xasida gi jeex biir kooki sëñ Tuubaa fanaan kooki bu biir Louga waa Louga nag dañuy ànd ak yow fetal jixaat sëñ leen lu ngeen di xeexe ñu ne ko ay fetal sëñ Tuubaa ko defar ñu ne ko tubaab bi sëñ Tuubaa ne leen nit la lay defar daal nga mën ko ci ne leen natt bi maa ko sàpp ko ànd ak tubaab sëñ Tuubaa ndar 38 jours la fa def ñu àtte ko fa ñaari at yu metti avant muy ñëw ñu Martial Merlin fa nekk Leclerc Boyard Magaret seen gerte kon ñi nga xam ne si ne ku ne ci rek kersa tubaab xajul ci nit ku ñuul Boyard ñoo nekkoon biir ndar mu de nga xam ñëpp ba andi ko fii nga xamee ni si ne lim xam xajuloon ci kenn ku lu Serigne Touba Sëñ Tuubaa dugg biir ndar yi Sëñ Tuubaa yi waa ndar li leen gën a yéem mooy Sëñ Tuubaa am na koo xam ne si ne Sëñ Tuubaa dalal na ko biir ndar ñu naan ko Abu Xuraysin Sëñ Tuubaa nee na banni Xuraysin ja ca yonante balaa doon tax Sëñ Tuubaa daa warumaal yonante bi ba su koy tag ci xasida yi sax guerre yi nga xam ne si ne Seydina Muhammad ñàkk na ko Sëñ Tuubaa du ko tudd am na gaa yu koy tudd ci waykat yi waaye Sëñ Tuubaa mos a tudd fu Seydina Muhammad ñàkk yëpp ndax orme yu am ci moom Sëñ Tuubaa dugg l'islam jooy biir ndar alxuraan jooy l'islam wax ak Sëñ Tuubaa ne ko yow rek laa dese boo ma seetaanee ay ñaaw Sëñ Tuubaa lu tey boo weddi ndax yow rek lañ dese te bul fàtte ne alxuraan da wax sax mu yow rek laa dese te dama naroon a dem yaa ma ak alxuraan ne ko dinaa la góor yàlla musta def nekk say noonu fu mu dajaloo ma ñëw fa signé la fa man du ma yem ak yow foofu dinaa la jëxal la kër Sëñ Tuubaa wax ak alxuraan moo tax alxuraan ku dul Sëñ Tuubaa defu la nawle moo tax Tuubaa gi ku am jàng ba xamali ma wax sax waa Tuubaa nga ku am 12 ans boo ko woowee tari loo ko alxuraan alxuraan wax ak Sëriñ Tuubaa Welfare Foundation believes you. moo tax Sëñ Tuubaa dafa wax ne raafaxani qur'aanahu taxadumi fal xafaada nee na alxuraan daa wax ak man jooy dama Sëñ Tuubaa def nga ma góor yàlla bu def musta def waaye dinaa la def ni ma musta def góor yàlla képp ku jóg pour am lu mu lay sikk sàkkal man alxuraan maa koy nërmeel ci suuf alxuraan moo wax loolu. ci Sëñ Tuubaa ñu àtte ko ndar ñaari àtte yu bokkul benn bi Sëñ Tuubaa biir ndar ba fa Sëñ Tuubaa nekkee ak na mu fa doon dundee nga xam si ne Sëñ Tuubaa musu fa jël ñam ci ñoom jëfandikoo dugal ci gémmiñam mukk ci àdduna Sëñ Tuubaa waa jël ñam dugal ci gémmiñam jëfandikoo mos sa am moom Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul li gën a yem tubaab bi mooy ndar tubaab bi dañ doon jàpp ko rey am na ñaari miskit yu leen doon jox juróom-ñaari miskit ak kaasu ataaya pour ñu koy parkeeloo am na yeneen kilifa yoo xam ne bu ñëwee Sëñ Tuubaa la leen koy buux ñu naan waa kii moom xanaa du lekk moom Sëñ Tuubaa l'islam la tax mu féetee waa rëccu ko keroog bi Sëñ Tuubaa julli bureau ba ca Ndar 45 minutes Baqara ba Ali Imran Sëñ Tuubaa naafi la ci biir gouverneur lu mos nit kenn mos sa san kenn mos koo xalaat Sëñ Tuubaa ko fi mos a def julli ba pare ñëw joxoon ne ne ana yéen ci yéen ñi kan moo ma woolu tubaab bi dañoo mën a tiit ba seen gi mu takkoon dafa dagg mu yàq tubaab yi ñu yëg ko defaraat ko mu ne Sëñ Tuubaa li nga bureau bi nag Sëñ Tuubaa ne ko li ma fi def ak li nga fi def lan la bureau bi gën ne ko li la yàlla sant nga bañ moom ñu xaatamante ñoom ñaar gouverneur wax ko lam koy wax Sëñ Tuubaa tontu ko lam koy tontu gouverneur jàq xool ne ah voilà kii laa soxla xam na ne Sëñ Tuubaa moom gouverneur dañoo amoon benn làbbe boo xam ne si ne ku mos a jàpp mu kooku la ñu saytoo ay mbiram
dañu ma woolaa ba ñëw mu saytul leen mbiri sëñ Tuubaa mu ne leen kii xam naa ay mbiram ba mu bëtt asamaan juróom-ñaar bëtt suuf juróom-ñaar kii leen ngeen mënal ko dara ngeen fexe ba mu fàtte yàlla wala ngeen fexe ba mu fàtte waxtu julli su ngeen ko defee di ngeen ko mënal dara waaye kuy naafile sa kanam bu farata taxawee da koy dóor mu daal kenn du Ahmadu. wallaahi kenn du moom wallaahi naa si wax dëgg wax. kenn du jox ko ma bu mos a dindi kàcc ma dindi ci dëgg si nekkul woon na waxat ba mu jeex mu ne ko du ma yóbbu du ma lekk ci li ngay lekk naan du ma ko yóbbaale du ma la kañ laay ñibbisi ci sëñ Tuubaa moo dëgëru fit. wallaahi jërëjëf. jëm bii sama ginnaaw. Martial Mele moo mute ne ko yónneel ma sëñ Tuubaa bi muy dem sëñ Tuubaa 30 minutes bi mu matee ndar nga xam si ne gaynde gi ñu ko boole loon foofu noonu sax loolu lu gën a yéem Tuubaa bi ci la bokk ndax gaynde bu mu xiifal ba mu xiif soo xoolee gis nga sëñ Tuubaa birage man barizani birage barizum tàqmal barizaman boobu ngay dégg li koy firndeel ñaari la mooy gis nga nag gaynde gi jëfandikoo gaynde gi ñëw daa jébool moo gën a wér nag bi danañ fa esti nag bi ci biir géej nag boobu noonu bëggoon a mbëkk sëñ Tuubaa moo tax màggalu Tuubaa nag yi dañuy bëri gisoo tax ma gam joxoon sëñ Tuubaa la ko sëñ bi delloo gaynde gam joxoon sëñ Tuubaa la ko sëñ bi delloo moo tax gaynde cër la am boo demee parc ak dañ ko fay neexal di ko jox ay lekk yu neex mu koy lekk ndax cër la joxoon sëñ Tuubaa tax waaye nag ba bëggoon a yem sëñ bi moom nag ba màggalu Tuubaa gi nag yi ni ñu bëree mbedd moo jaar cheikh bi di jiitale nag lay barke yàlla loolu li ma leer sama wàññi dafa leer. Ahmadu dafa leer sama weeru koor la jóge weeru kar la jóge ndar weeru koor lu tàng jër ñu jël ko dugal ko fa fas yi war di dugg ñu taxaw fa sëñ Tuubaa ndax ba Ndakaaru da ko taxaw ngeen seet laa ci sëñ Tuubaa mu ñëw egsi Ndakaaru ñu préparé ko nekk dafay ràbb ak i jam nag boo xam ne si amul sëgg amul siggi lépp loo tourné di ay jam-jam ak i mettit moom Sëriñ Tuubaa mu ñëw sànni si mu ñëw taxaw ñu ne ko sëñ Tuubaa xam nga sëñ Tuubaa la fonkoon farata ak sunna sëñ Tuubaa da ko fonk la ko defoon sëñ Tuubaa xam na ne weeru koor ndogu farata du koy lekk sax waaye dina jël dara teg ko même bu dee tàndarma ak lu manti doon mu ñëw ñu ne ko néeg bi neex naa ndogoo préparé ko ay rabb ak i jam sëñ Tuubaa ñëw teg tànkam rabb bi jam ko bay fël dara ji di sànni mu tegal beneen tànkam rabb bi jam ko fu mu toll na di ay rabb mbag yi di jam ay rabb sëñ Tuubaa sànni julli yàlla yónni Jibril ak Seydina Muhammad demee xoolal ma sëñ Tuubaa dara bu amee topp njàqarem annulé contrat bi jël jàmm ñëpp yóbbu leen safara Jibril ñëw fekk si mare sëlmal di jàng alxuraan Jibril dellu suñu borom ne ko sama nii Jibril la wax loolu yàlla suñu borom ndax ne ko ngëm fi ba fekk ci xolu sëñ Tuubaa bi mosuma koo gis ci xolu kenn si la sëñ Tuubaa ne ces xalimaam ne isa zakartu zalika al mabita wa zalika al amira wa zabuta nee na foofu métti woon na ñaar guddi Ndakaaru te boo ko doon misaal dina mel ñetti sëñ Tuubaa ne guddi Ndakaaru ngeen ma guddi boo ko doon misaal dina mel ne ñetti téeméeri junni am kon métti woon na rek ne métti na tar na biir Ndakaaru ñu ci teg sëñ Tuubaa teg ko fa ñu méttee metti sëñ Tuubaa lu ne ñu teg ko biir ba ñaar fukki mat ñu ne Gabon sëñ Tuubaa dañ ne lu ne ngir ñun amuñu fa ak fayam amuñu ak fayam amuñu ak fayam te li ci gën a metti amul yàlla ne ko boo ne ma annulé contrat bi amul dox di geesu amul wokkatu amul suma yëgoon amul kañ laa ñibbisi amul tal sa njaboot amul xalaat tëlluñu suñu borom pour naan lal bi doon te dox di geestu di wokkatu di yëg bànneex Sëriñ Tuubaa la gën moo gën ñëpp. kenn Sëriñ Tuubaa dama laa nar a waxtaanal. loolu laa gis dama laa nar a waxtaanal tey la koy doon sama waay. allahu akbar waaw baax rek barke borom Tuubaa. bopp bu ñëw du ñu tee waxtaan. wallaahi gis nañ loolu. gis nañ loolu xaw ma laa jëm xaw ma sax moo laa jëm xaw ma fu ma jëm bi mu taxawee moo tax yenn saa yi ngi dégg ñu naan di moo jëkkoon nekk Xaadimu Rasuul loolu gàtt ci ñun Sëñ Tuubaa nee na la ma def du ko may te la du ko maye yàlla lay soob mu ne kii mooy Xaadimu Rasuul bi mu départ nañ ko xamal Allah man yi rahmaanu fi safina bi annani xadimu zilma Sëñ Tuubaa la doon ba def ba Xaadimu Rasuul looloo toog di xalaat naan Xaadimu Rasuul kii loolu gàcce la nan ko nangul li ko yàlla def moom Sëñ Tuubaa ba nag bi mu déparé
sababu julli ci géej gi lépp dinaa ci ñëw bato bi mu déparé Banjul la jaar Ziguinchor dugaat Grand Léon bëtte Kamel wëri Grand Bassam fële Abidjan ñu yaakaar foofu la sëñ yoon bi daa gudd ndax bato bi doon jël sëñ Tuubaa nekkuloon bato boobu dañu wàcc waale ay bagages bi mu fëlee Abidjan ñu duggaat ak moom Accra Escale Bata diggante bi sëñ Tuubaa julli ci géej gi nag diggante boobu moo yéeme ndax diggante boobu tubaab yi fi doon jaar sax ñeme wuñ fa ndax sëñ Tuubaa boo xoolee bu waxtu julli jotee dañ doon sibile jàpp ne am na ndam na boo xool da ngeen di fexe ba mu faat waxtu julli wala ngeen fexe ba mu di fàtte yàlla sëñ Tuubaa waxtu julli jot sëñ Tuubaa ne natt bi li metti heure bu waxtu julli jotee yàlla dafa may tegg natt bi bu ma julli ba pare mu tegaat ma ko sëñ Tuubaa ne waxtu julli jot ma jël sama der li gën a yéeme mooy sëñ Tuubaa daa wax der bi na ko bu la bato bi raw sëñ Tuubaa ne na der bi bu la bato bi raw sëñ Tuubaa ne der bi wàcc may wàcc ànd ak der bi yàlla wax ak Jibril na ko Jibril lépp lu mën a dal Serigne Touba du maa liggéey la ko yóbbu demal nga laaj boo xoolee ndox mi ba mu jël Serigne Touba dinaa far sa tur àjjana dindi sa garaatu malaaka demal xool Serigne Touba su bëgg a jullee nga tegal woo ko Serigne Touba leen Jibril benn affaire na samp essi Serigne Touba gëdd géej gi nga yaa la dox bi duus yi di dóor géej gi di def nii der bato bi di daw der bi topp ci Serigne Touba julli ci géej gi defu ko karaam déedéet Serigne Touba loolu du ay karaamam Serigne Touba ne damaa xam ne yàlla suñu borom moo sàkk géej gi moo ma sàkk Serigne Touba kenn ka mel na moom kun naan yàgg sëñ benn roo ñoo ngi lay xas ko kenn Serigne Touba Jibril asi la suufu Màkka ma ne ko ormal naa Rasulullahi ma indi la suufu Madina mu ne ko ormal naa Abdullahi indil ma suufu Tuuba ak Daaru Salaam ma julli ci kon ci suuf nga dem àjjana malaaka mi laaj xamu la waaye xam ne sëñ Tuuba sa sëriñ ndax man malaaka mi dama rus li fa tàkku sëñ Tuuba tàkku saana tisbaar géej gi la ko julli li fa xasida yu tooy képp bi sëñ Tuuba di yéegaat ci bato bi moom bi moo féete suuf kaw muy yéeg tubaab bi di xam ndax jaaxle tubaab ñëw yéegaat tubaab bi seedeel ko ne ko yàlla sàkk yaa ci gën a neexum teggee ni ñibbi amoon nga màqaama wala nga ñu labal ñu li ci bi muy dem la ko yàlla jox màqaama mu te yàlla Musaa sëñ Tuubaa ne yàlla jox na moom mu yóbbaale ko muy xool ma nag toog Jey Serigne Touba nan lay dem waaye man sëñ Tuubaa bu ma yàlla digal may fayu dama naan ko mu defal ma xol boobu ñu fay yow ndax man Ahmadu aw ma nee na xol bi ñu fayu mu sëñ Tuubaa am yaakaar na fa la yam ñu escale Bata xam nga Bata fa la escale xëy porte nouveau dugaat ak moom Douala continuer doo ko se yegg Libreville fa biñ dem ma daxtoo xam la dal Libreville man xaw ni xani mis ni kulli wàll taggoon naa ko lu jiitu may nekk Libreville tag yoo xam si ne na tële na bépp wàllu yàlla tëgg yu mel noonu man Serigne Touba ñu ne Libreville baaxul nan ko sànni lambaraan ñu sànni sëñ bi lambaraan allo waaw maa ngi dégg baax maa ngi dégg jël ko sànni ko lambaraan moom Serigne Touba biir Gabon dafa metti dafa tar moom fi ñu Gabon nekkul dëkk boo xam ne kenn war na faa dugg di génn xanaa boobu ñu sànni woon sëñ Touba boo xoolee diggante lambaraan si ne am nañu ko nit ñi di ñett wiri comme ni ko nit ñi di expliqué ak wiri doj boobu day génn ci ndox mi la nekk waaye am na bato yu bëri yu fa doon jaar xeeru moo doon toj bato yi ndax xeeru day génn waaye bu génnee yenn heure yi day duggaat benn tubaab moo ne lu ngeen ko dara ndax tubaab yi dugal nañ suñu jiwaay ji fuur ba dañ ko xamee ne sëñ Tuubaa ne fuur bi bu naawee tiim ko sax day daanu ndax tàngooru fuur bi sëñ Tuubaa ne
su picc naawee tiim ko day daanu ndax tàngooru fuur bi sëñ Tuubaa ne la bi ñu ma dugalee ci biir fuur bi li ma xamal ne fuur bi tàng na mooy mbind mi may bind day gaaw fenn seen pexe jeex foofu ñu jamel lañ defar ba mu rafet te sëñ Tuubaa daa bëgg alxuraan lu mu ko mën lu mu mën a am ñu jël njóobas dal sëñ Tuubaa kaamil sëñ Tuubaa ñëw di teg ji di ba ñu suul ko mu def te pàmb ga juróomi fan soxna Jaara ko fa génn seen jeex foofu noonu ñu jël ko yóbbu ko ci garab takk ko ci nañ ko juróom fukki nit lay bind te bu ko histoire bi mën nañoo dem ci waa kër sëñ Tuubaa ci waa famille nan ko fetal loo ñun kenn sëñ Tuubaa ci sa moo ci ne nan ko fetal loo ñun ñëpp fetaloo ñun ñëpp ñu ba lay tourné seen waaye déew ñu dañoo xam jeex foofu noonu ñu nekkoon sëñ Tuubaa nañ ko yóbbu ci doj doj boobu benn am xam-xam moo ñëw ne leen kii de bu ngeen ma ko joxee dinaa ndax doj bu ma ko yóbbu bu doj bi génnee bu ma ko ci tegee bala ma ko wan ginnaaw doj bi buy nóoru dina ko yóbbu comme moom Samba Laobé moo nga fa nañ jël moom Samba Laobé Tuubaa ci biir géej gi su demee Sénégal dina ko nettali kon nan Samba Laobé nasaraan di xalaatoon loolu ñu ne ko xaalis bu bëri ko faate sëñ Tuubaa ñu ne mu ne leen dinaa ko faat mu jëlee doj ba wiiri wiiri nga xam foofu lépp ay rab la doj bi bu génnee day nuuruwaat ci biir ndox mi waa ji daw ba egg teg sëñ Tuubaa ak maam Samba Laobé ci biir ndox nga xam ne bi mu dawee ñëw doj bi nuuru na de doj bi ci biir waaye yóbbaale wu maam Samba Laobé sëñ Tuubaa lu ko indiwaat ci tefes gi muy jaamu yàlla kenn xamu fa sëñ Tuubaa ñu ne ko ku koy témoin waa ji ne maa ko témoin gis faat na ko ndax dugaat na te yóbbaale na sëñ Tuubaa benn maire moom ki ngeen yóbbu woon gis naa ko muy jaamu yàlla ci biir géej gi tubaab bi mu demee ba gis sëñ Tuubaa daa xaru ñu ne foofu baaxul ndax dina bon ci Gabon foofu fooreel du sëñ Tuubaa maa yombe sëñ Tuubaa 5 ans la fa def gisul ku koy fu passé gisul kenn moom ak yàlla ja sëñ Tuubaa bi dañ daan ñëw bu tàmpal ci biir baam leen ndax wéet soo def loo xam astaghfirullah damay fekk ratib ñoo ma mën a seede musuma faa def loo xam ne si ne man si waa astaghfirullah dama ciy fekk musuma faa faat waxtu julli musuma faa def lu may astaghfirullah di fekke musuma faa tooñ sama borom kenn mën a maa yóbbu metti na waaye nag jaamu yàlla la nga ma fa doon am doy na ma sëkk moom Sëriñ Tuubaa jaamu yàlla nga ma fa doon am doy na ma sëkk man si andi fekk ko man si andi bi ñëwee fekk Sëriñ Tuubaa biir Gabon bi ñëwee tubaab bi dañ ne ko bu dee moo ngi dund ci mbaar mu la war a nekk mbaar mi ñu koy wax Sëriñ Tuubaa def lu mbaar mi Sëriñ Tuubaa xasida yi la defar buy taw jël xasida yi dool ko ci mbaar mi moom mu génn ji moom tooy xëpp maanaam xobu garab bu waddee laal la nga faatu tooke la bu la fa son lañ màttee semaine ngeen nelaw doo yeewu lu la fa laal nga faatu maam Cheikh Anta ñu fekk Sëñ Tuubaa ñu gisee Sëñ Tuubaa doon maam Cheikh Anta yonante bi léegi la fi jóg dangaa ñëw rek mu dem ne ko léegi la fi jóge dangaa ñëw rek mu dem yonante bi neen man Sëñ Tuubaa maa ko téyel zaahiram waaye moo ma téyel sama baatin waaye yow maam Cheikh Anta de maa ngi waat ne maa la téyel sa baatin waaye sama zaahir yaa ma ko téyel yow maam Cheikh Anta lu ma sa sumb ma yegg maam Cheikh Anta ne Sëñ Tuubaa ne ko maam Cheikh Anta man jaayante woon naa pour des fii maam Cheikh Anta man jaayante woon naa pour des fii ndax man jaamu yàlla gi may am fii doy na ma sëkk jaamu yàlla gi may am doy na ma sëkk Sëñ Tuubaa ne ko maam Cheikh Anta ne ko Sëñ Tuubaa soo ñëwaatu dañ naan tubaab bi dara saakal pexe ndax tubaab bi kenn mos a yóbbu kenn Sëñ Tuubaa ne ko xaaral ma laaj ko suñu borom moom Sëñ Tuubaa ubbi kaami bi fekk ci ay yàlla suñu borom di wax Daaru Salaam Sëñ Tuubaa xam ne bu ñu bisee Daaru Salaam la jëm direct Sëñ Tuubaa léppam yéeme lépp Sëñ Tuubaa yéeme Sëñ Tuubaa léppam yéeme Sëñ Tuubaa
daa mel ni son bi day kal de wala kalu def mooy ñëw ci yow de. waaw mais des fois mu takk rek mais des fois mu continué ah. yeah mi ngi ñëw baax de. ah ok. xam naa gars yi ñoom ñu ngi leen di xam naa mais yàlla suñu. am solo